votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Assalamu alaikum wa Ngekokh TV. Ñoo ngi leen di nuyu Mamadou Sow la responsable politique APR fii ci campement Ngekokh. Déglu nañu président ci discours am ñoo ngi ko doon xaar vraiment ci fi mu génnee muy loo xamante ne ni bari nañu mu bett mais tamit ku ci mel ni man mën naa ne bettuma parce que ku xam président bu baax nga xam ne homme de parole la nit la koo xamante ne ni ku respecté kàddoom la moo tax bari na loo xamante ne ni ñi ñaa ngi ko doon xel ñaar mais gindi na ci Sénégalais yi te it vraiment man am naa ci satisfaction bu baax parce que nekkul lu ma bett ku xam président bu baax xam li nga xamante ne ni moom la jot a liggéey fii ci Sénégal du ko yàq te tamit xëy na opposition yi ci seen manipulation la ñuy wax mais président mos ta wax ne dafay def troisième mandat kenn mosu koo dégg ci moom gars yi ñoom ñoo doon xool di wut ay proc ndoll yoo xamante ne ni moom la ñuy naxee Sénégalais yi mais président mos ta wax loolu kon donc fi mu génni vraiment man foofu laa ko doon xaar tamit mu nekk loo xamante ne lu rëy Afrique yépp war ci jàngat muy loo xamante ne ni vraiment dañ koy sant di ko gërëm ndax ñépp xam nañ ne nguur neex na lool waaye nag li mu jot a liggéey tamit il fallait que mu sàmm ko te it mu respecté li nga xamante ne ni mooy li nga xam ne ni moom bi mu faloo moo nekkoon li mu njëkk xeex mooy bi mu taxawee en 2016 ñu defar li nga xamante ne ni moom mooy constitution bu bees bi wonee ne président bu fi mën di ñëw ñaari mandat yu toffaloo yu 5 ans moom nga mën a am bu fekkente ne Sénégalais yi falaat nañ la ba nga am ñaari mandat ci nga mën a yem kon donc moom respecté li nga xamante ne ni moom la sàkku woon ci askan wi bien vrai que borom xam-xam yi ñoo ngi naan ne amoon na droit def bon mais wax dëgg fa yàlla fii lañ ko doon xaar ñun africain mbala sax mën nañ ne sénégalais ñun dañoo fonk kàddu te it nit amul lu dul kàddam booy xool comme ni nga wax amoon na droit def troisième mandat yoon mooy na ko mooy deuxième quinquennat bi ñuy wax waaye comme moom moo taxawoon mu wax ne moom buñ ko falaatee mandaam 2019 2024 bi foofu lay jeexalee te mu waxoon ko ñëpp dégg ko wax dëgg fa yàlla nii rek la mën a demee moo tax bi mu ci ñëwee muy nekk loo xamante ne ni tey ndam la pour man pour Afrique àddina bi yëpp tamit ñu mën ci bàyyi xel mën nañ ne c'est la première fois ci histoire ñu am élection yoo xamante ne nii président de la république président sortant bi dafay toog arbitrer élection yooyu comme jéego bu rëy la muy loo xamante ne ni mu ngi doog a am ci histoire Sénégal kon na ko sénégalais yépp rafetlu tamit ñu ànd ak moom ci li may wax nag ci parti bi tamit damay ñaan coalition Benno Bokk Yaakaar ñun ñëpp ñu ànd nekk ci ginnaaw président li nga xamante ne ni moom la wax. man li may wax damay ñaan militants yi ak sympathisants yi li nga xam ne moom la président wax ñu topp ko te jëfe ko parce que nekk na loo xamante ne ni moom mooy li gën bon ci kanam tuuti xam naa ne bu coalition bi waxtaanee dinañ xam kan mooy doon candidat coalition bi kon nag ñun lu ñuy def rek
mooy képp koo xamante ne nii nekk nga candidat coalition Benno Bokk Yaakaar moom dañ lay soutenir comme niñ doon soutenir président de la République moo tax ci loolu la ñuy woo militant yépp ci loolu la ñuy woo waa département de Mbour ci loolu la ñuy woo waa Sénégal ñépp képp koo xamante ne nii président tànn na ko wala coalition bi tànn nañ ko ci waxtaan te mu nar a nekk sunu candidat moom la ñuy fas yéene soutenir incha allah. pour man du indi benn jafe-jafe bien vrai que nag politique moom kenn ku nekk ak ni ngay gisee mais warul indi benn jafe-jafe parce que lii mooy li gën mooy jàmmi Sénégal aussi te it tey président su waxoon leneen lu bokkul ak lii xëy na dina nekk loo xamante li ci njëkk a grave mooy kàddam bi nga xamante ne ni su boobaa dina war ak li mu waxoon kon donc lii su amee warul indi benn jafe-jafe pour man bien vrai que xam nañ na parti bi moom il fallait que mu am candidat ki ko demal kon donc képp koo xamante ne nii bëggoon nga président Macky Sall mu nekk sa candidat ki nga xamante ne nii moom la coalition bi désigné mu nar a nekk candidat nañ ko jël mu nekk candidat parti bi ñun ñëpp ñu ànd ci ak moom. sama décision ak sama kàddu pour jëmale ko ci ñi nga xamante ne mooy suñuy militant ñi nga xamante ne ni vraiment ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi fu ñu ne ñu ne fa mooy dañ leen di woo ci dal ñu woo leen ci président képp koo xamante ne ni joxoñ na ko mu ne ñu kii la mooy ñu ànd ak moom ci loolu bu fekkente ne président moom moo nekkoon suñu candidat moom la ñu bëggoon mu nekk suñu candidat kon donc képp kum ñuy tànnal parce que xam nañ ne ci parti coalition Benno Bokk Yaakaar bari na ay kàngam yoo xamante ne ni war nañ ko mën a wuutu pour nekk à la tête de liste ci parti bi vraiment. bon non pour man ki muy tànn war na mën a génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar parce que ay kàngam yaa ngi fa ñi mën a jiite Sénégal ñoo ngi fa ay borom xam-xam a ngi foofu kon donc ku mu ci joxoñ rek am nañ yaakaar ne war nga mën a jiite Sénégal quoi. non pour man loolu président wax dafa wax li nga xamante ne ni mooy mbubu Sénégal Sénégal dëkku droit la dëkku yoon la lu mel ni su xewee dañuy def ay enquête ñi nga xamante ne ni seeni loxo taq na ci walla ñi ci jàpp yoon day def liggéeyam parce que wax ji yëpp mooy yoon dafay def liggéeyam parce que tamit lu mel ni ay bakken rot ci ay alal yu bari yàqu ci loolu tamit nit ñi duñ ko bàyyi noonu rek mu naax saay parce que am na ñu ci jàpp ci ñu ko def lu xam naa man foofu lay waxee comme ci dëkk droit lañ nekk tamit nit ñi buñ fàttee ne am na li xewoon am na ñu yàqal am na ay bakkan yu rot kon donc loolu dañ koy topp ki nga xamante ni loxoom taq na ci yoon mooy def liggéeyam rek. ak kontaan tey vraiment parce que mu nekk loo xamante ni tamit dafa ubboon bopp Sénégalais yi mën nañoo wax parce que bi mu annoncé dina def discours wax ak askan wi ñëpp ñoo ngi doon xaar loolu parce que dafa mel ni discours bi lii rek lañ ci doon xaar te wax na ci leneen lu am important mais lii li ci Sénégalais yi doon xaar. te it lii dina wàcce tension bëri te it nit ñi jàmm lañ soxla loolu mooy sama kàddu mujj moo tax jàmm daal ci la lépp xeej di woo Sénégalais yi rek ñu ñëw ci jàmm ñu xam ne Sénégal ñu ñoo ko bokk ñu ñoo ko moom ñu ñoo koy defar kon nag vraiment di leen sant di leen gërëm yéen itam yéen waa Ngekokh TV. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.